bu dul nekk ci ginnaaw Macky Sall présidentielle ngeen jëm. non bu fekkente ni président Macky Sall pare na mais ku ne xam na ne Abdou Diouf PS teewoon na réew mi 40 ans Abdoulaye Wade avait dit que ni bi mu toogee dañuy comme PS tee na ko 40 ans pourquoi pas 50 ans pour le PDS te donc 50 ans yooyu def na defe naa 12 ans Macky Sall ñëw war a def 17 ans après peut-être président Macky Sall Modou Gueye mi nga xam dafa ñëw dugg ci biir Benno Bokk Yaakaar bi APR sax. léegi vrai APR la pourquoi pas tey jii nii président Modou Gueye boobu noonu su Macky Sall wàccee jël APR bépp daañu leen kii kat xala la loxoom set na am na xam-xam jàng na te social lay def sociologue la c'est un inspecteur principal des impôts et domaines kii de gëm naa ne su ma fi jógee mën na maa wuutu mais boobaa 50 ans au PDS yooyu mu doon wax day continuer ci continuation boo xamante ni si carrément askan bi yëpp dañ cee gis seen bopp ndax quoi qu'on dise tey président Macky Sall. bi mu ñëwee fi papaam Abdoulaye Wade nekkoon la nekk ci ay réalisation ak lu mu mënti wax te booy xool li Abdoulaye Wade réalisé woon bu doon 10 Macky Sall romb na ko à 100% tey ku mel ni président Modou Gueye bu ñëwee gis ni fii Macky Sall yam fa la war a continuer doxal dafay continuer doxal sans problème te loolu am nañ ci yaqin bu leer nañ parce que Macky Sall xam na kan mooy président Modou Gueye ci dayoo. lan nga may wax ci actualité bi nga xamante ni moo nekk ci milieu politique bi temps yi am metti na. tey it yaakaar naa ne kenn du ci loru ku dul askan wi lan nga am ciy wax. mais loolu moom li ma ciy wax mooy barki dem maa ngi def fi benn vidéo ci bureau bi man leen yenn yi jot la yow Cheikh amoo jot parce que yaa ngi sa site yaa ngi liggéey yaa ngi nekk ci sa bopp yaa ngi xalaat nooy contribuer ci sa àdduna nooy contribuer ci sa dëkk nooy dimbalee sa njaboot amoo jotu dem di sànnante ay xeer wala ngay xeex wala dara parce que dafa am benn affaire bu ma gëm. gis nga leadership jeune dafa am solo mais man dama tiit ci ëllëgu ndaw réew mi suba parce que boo xoolee actualité politique bi ni muy demee lii benn groupe bu matul 200 personnes lan ñooy wunni suture yi ñooy saaga mag ñi ñooy xas kilifa diine yi ñooy taar réew mi parce que sama yaay bu dee jaay gerte caaf ci buntu kër gi yow Cheikh nga jóge fële ak sa jot gu bari ñëw damm taabalu maire bi nga xam ne si ñun ay doom yi ko waroon dimbali peut-être suñu loxo jotul suñu ginnaaw nga ñëw damm taabal boobu taal buntu kër ba taal fa ay pono non seulement rey nga maire bi waaye reyaale nga ñoo tey jii su ma génnee sama doole damay agressé yow yaa ma yóbbee loolu yaa ngi comprendre parce que taabal ban doon suturoo ak su néew yaa ngi ko xañ beneen bi mooy tey boo xoolee comme li xew ci Mbàkke te li ngay dégg actualité politique bërigo bu fees du yëngatu président Macky Sall ku ko xool xam ne carrément mosoo koo dégg ci ay détails wala xulo wala sànnante ay trac parce que kilifa la mais tey ci weneen wàll wi ngay dem opposition bi laa mën a wax ñoom rek ngay dégg toujours ñooy jëf te li ñuy jëf loo ci gis da nga xam ne carrément lii nii ci réewande la te ñàkk worma la ci ñàkk sutura la ci bëgg a taalum réew la parce que fu mel ni Mbàkke la fi xew barki dem nekkul lu kenn di rafetlu te c'est que tey sama mbokk Baye Fall maa ngi leen di siyaare mais kenn mosu leen xam ci waaye di googu noonu dama am lu ma métti ndax Cheikh Ibrahima Fall waxoon na dëkk bii boromam bi mu koy defar ñàkk na ko aar na ko waaye ku koy yàq ëllëg ci extérieur dëkk réew lay jóge ñëw yaa ngi comprendre te tey boo xoolee ni mu demee nii daanaka waxam joo day am njeexintal ci jëf ji am Touba ba muy Touba ba léegi ba Mbàkke di Mbàkke ba Bawol di Bawol ba léegi mosoo faa dégg xeeti jëfu ñàkk war ma yi nii te tey à travers les politiques gis nga ma ngi fay am te Sénégal dafa am lu ñu ko bàkkoo woowee pays de la teranga te teranga boobu noonu dafa doon am njeexintal ci suñu kër diine yi këru kilifa diine yi ndax ñoom ñooy suñu ay référence heure bu ñu jaaxlee ci ñoom la ñuy dem mais ñoom ñi nga xam ne si ñun bu ñu jaaxlee fa la ñuy dem bu ñu dem ba fekk leen seen fief di ko taal di fa def na ko sudul noonu di fa dóorante ay bal dafa saagante jàpp naa ne kon war ma amatul te lan noo ko indi ay politique. kooku bëgg a jiiñ. bon Sonko ak ay ndawam pour dire vrai parce que am na yoo xamante ni si wax ngeen ko ba tàyyi dinaa taal dëkk bi almet ji taal dëkk bi maa ngi ak moom almet ji ma doon wër pour taal dëkk ba léegi am naa ko suba nañu xeexi buñ ñu convoqué bu ñu dem te ndeysaan des fois ça fait mal que da ngay gis benn xale ñu tëj ko fàtte ko sax ci kosa bi ndax ñàkki taxaw. te tey booy yëpp di xeexal Sonko tey boo ci xooloon doo ci wër fukki nit yoo xamante ni si amul koo xam magam wala baayam wala jarbaatam wala dara mi ngi ci kaso bi ci problème mu ginaar wala dara waaye léegi Sonko mi am leen teg justice yoon ay yooni yoon di wax di waxeet tey mu taxaw yaa ngi comprendre jël leen ñoom di leen xeexloo ñu bëgg a xeex en guise de quoi. mais jàppoo ne Sonko dafa weex donc ci affaire Mbàkke bi parce que du moom moo ko organisé ay nit ñoo ko organisé invité ko mu ñëw ci jàppoo ne dafa weex donc aussi. xam nga tey dañ naan ko mu sell mi ñi naan ko loo ñu digal ñu def te tey jàpp naa ni bu la yàlla mayee man bi may rap dama doon wax ni rus naa rap yenn son yi parce que am na ñu may déglu suba mais tey bu la yàlla mayee fukki nit néew sax buñ ko jullee dañ ni la borom bi nee na saa bu fa ñeent fukki nit dajee mu génn ci ñoom wàllu
pour yërëma ko néew bi ba keroog julli gay mat yàlla mi ñu sàkk wax ñu loolu kon Sonko bu la yàlla jiitle lu mat ay nit topp la pour te di la déglu ci ndaw war nga leen war a conscientiser pourtant def na fa ay vidéo ni leen bu leen kenn xeexloo vidéo yaa ngi fi bu leen kenn xeexloo politiciens bu leen utiliser pourquoi au retour tey mu bëgg dem utiliser ay doomu jàmbur. mais jàppoo ne loolu fipp la quoi ñu jaay ko doole amul doole mu fipp yaakaaroo ne loolu la. Sonko kenn jaay ko doole parce que nguur xajul ci kaw kenn état xajul ci kaw kenn Sonko moo la gën a xam ne tey bu état bi jugan pour moom non bu yendoo du fanaan wala bu fanaanee du xëy donc gars yi nañu yooyu lañuy def ci bopp booy di leen use te li ma gëm mooy xale yi nañ ñu war a jàng métier nañ dem jàng métier parce que métier dafa commencé raar ci askan bi ñu war a jàng école nañ jàng école ñu nekk ci daara yi ñu dooleel leen ku ci am leneen looy def nga nekk ci quoi yaa ngi comprendre mais sincèrement actuellement ni Sénégal fi mu toll am naa yërmande trop ci sama doom wala sama xaritu doom yi war a judd suba parce que li ñu fi nar a fekk nii maanaam li fi Bamba ak maam Baye ak ñu baax ñooñu bàyyi woon tey daanaka loolu mi ngi commencé raaf te ñan ñoo ko raafal homme politique yi te ñan la mooy ñu nekk ci opposition bi. mais yow jàppoo ne jàpp. Mimi Touré barki démb dégg nga ko fii muy xas Ousmane Sonko nan ko Sonko bàyyi ba beneen Mimi Touré moomu tey doon tagg Macky Sall tey moo tourné waat ñëw di ko xas ngir lan kon ñoom gëmuñu askan wi seen bopp la ñu gëm. mais boo waxee loolu dafay mel ni kon da ngay boole ñëpp boole leen muy politiciens yi dugal leen ci benn sac parce que boo gisee li fi ma bëgg a jëm mooy yaakaaroo ne tamit Macky Sall am na ci part de responsabilité. non Macky Sall moom sincèrement parlé bu fekkente ne ci côté bi may waxee amu ci benn responsabilité xam nga lu tax j'ai des vidéos sur mon portable yoo xamante ne si Sonko en personne moo ne Macky Sall gisuñu lu koy war a mën a présenté wu en 2024 bu gañee dem ba 2029. Barthélémy Dias journaliste nga taxaw TFM taxaw ci beneen télé 7TV daan ni xeexuma xeexluwuma dawuma marche ma Macky Sall am na droit wu représenté wu 2024 donc vidéo yi ñu ngi fi léegi pourquoi ñoom ñooñu doon wax loolu tey ñu bëgg a tourner daan ni carrément waru koo am nañu xeex te bu ñuy xeex ñoom doo leen gis dégg seeni doom la fois passée gis nga bii ñu ñëwee di def marche Sonko bi doom war a tardé dafa ñëw ci gendarme yi ni leen may leen ba sama doom day jàngi pourtant lan moo tax waxul woon keroog doomu jàmbur yi war a jàng dem leen ngeen jàngi am na yoo xamante ni si man ku ma ca nar a dugal sax doo ma ci fekk. non teewul dara xam nga ñan la téye mooy des innocents. ne non bi boo waxee bu ñu waxee te wax rek xam nañ ne actuellement nii Sonko doole ji mu am nii waa na politicien boo xamante ni am na ko ci Sénégal depuis Senghor ba léegi. non xam nga ndeysaan ça fait mal des fois Sénégal réew bu social la. man j'ai voyagé. yaa ngi comprendre man tukki naa raxas naa dus def naa lu bëree bëri te bi may nekk Sénégal ñu naan Big Matar jombale woon naa sama bopp loolu mais tukki bi ma tukki ci ay dëkk anglais saa daf ma forgé waat beneen bi tey man dama yor téeméer sax romb ni ci mbedd mu yor waan ma xam ne tey amu problème dépense ma jox ko xam nga lan moo tax suñu dëkk moo social mais comment se fait-il que ay xale nga leen ni use anglais dañuy wax ni nothing for my heart amul ngir yàlla léegi yow comment se fait-il que yow nga jël ay xale di leen use xale yooyu di cotiser seen ay xaalis am nañ ci ñoo xamante ni si xaalis boobu bu ñu ko cotiser woon jox leen ko dinañ liggéey Sénégal dina mën a avancer tey boo demee ci hôpital bi la gën a jege muy Casamance ba Sonko dëkk di Ndakaaru gi di feneen fen fu waaye di cotiser gis nga malade boo xamante ni si ordonnance 50 000 la tax mu tëdd foofu mu tëdd mais tey ngay jël sa xaalis boobu di ko dajal di ko jox Guy Marius Sagna nga xam ne si tey bu làmb mën naa upp làmb bu duggoon ci làmb ji kenn du ko daan yaa ngi comprendre ko koy dajaleel xaalis au lieu que mu dem liggéeyi jóge fa da jël ay Sonko naan ay promo sell mi est-ce que yaa ngi comprendre am na loo xamante ni si damay toog ba càgg sama ne est-ce que nit ñi ñu ngi demee ak sago est-ce que gëlëmulul leen te tey gis nga Sonko li muy wax nii ñu koy votel ñii di ko saagale ay ndey wallaahi laa lay gëñal Sonko moom dama ko yërëm xam nga tax ma yërëm ko je sais que du nekk président moom ça il n'est pas présidentiel pour te dire vrai il sera jamais président ça moom donc ko takk téye mais li ma lay wax mooy tey xale yooyu noonu ndeysaan ay innocent topp ko am na ay booy benn booy bu ñu ci rey de 14 ans supprime sama koñ pourtant bi ñu ko reyee lan la wax non ñoom Macky Sall ñoo ko rey Macky Sall demul di guerre yi barki de maa ngi génn gis ñuy génn benn policier naan noonu dàq nañ ko alors que c'est faux c'est des fausses informations naan policier bi musuma voté Macky Sall dàq nañ ko yooyu ñuy wax ji jéem a taar réew mi dana war a delloo ne élection yaa ngi ñëw ku mën na def président Macky Sall nekkul ñu moom mooy campagne li mu fi def moo koy campagnal et j'en suis sûr et certain que ni wallahi laa lay génnal bu demee 3e mandat gis nga bàcc yooyu mu doon wax naan xaaral ma dem sama kër déglu bàcc yi bàcc yi raw li mu leen bàccoon la leen di bàcc. kon yow gëm nga ne président Macky Sall dafay def 3e mandat. non 2e mandat de 5 ans pas 3e mandat Macky Sall benn 7 ans. non. waaw mooy li Barthélémy Dias wax ak man waxuma ba tey de opposition bii di teel ñoom ñoo ko wax ni mandat wu 7 ans bi bokku ci
loolu lu Barthélémy Dias wax te xam. mais kon ñoom lu ñuy xeex ak sénégalais yi lu ñuy xeex tamit. boo dégloo ci vidéo Barthélémy ba mu jeex mi ngi naan Pape Alé Niang ma sàcc wax la benn confident ni ko même Abdoulaye Wade bi muy dem sax 3e mandat amoon na droit dem 3e mandat mais Abdoulaye Wade ticket présidentiel vice président bi mu bëggoon a dugal moo tax fa leen buruxloo xeex ko ba 3e mandat ba ñu ne ko no 3e mandat Barthélémy moo wax loolu du wax Big Matar da waxu Barthélémy Dias la donc. mais Matar gisoo ne tamit Sénégal jamono ji jeunes yi war nañ ginnaaw Macky Sall parce que en général nag bu ñu waxantee dëgg ñetti nit Sénégal. parce que Sénégal daanaka foo toog metti na na fi jóge yow loolu nga gis wala. man gisuma loolu de xam nga nan laa gis comme li ma lay wax léegi rek damay fàtte commune bi am na benn boy bu gaa yi faloon ci opposition bi ci waa Yewwi daa sàcc xaas ba daw xamatuma ban commune la sax mbaa xuma ko tawee je sais pas tey ñooñu lii bi ñu koy takk ëpp na daanaka 20 ans te Sénégal dama leen yërëm ñi ñuy déglu ñoo ay Cheikh Bara Ndiaye dolli. des analphabètes ay garab léegi ñoonu la Sénégal yi jël di leen déglu naan leen ñooy wax lu mën a dégg xam nga dëkk boobu bu ñu demee bay déglu ñu dégluwul noo dëkk boobu musiba ngi leen di dal. mais parce que mooy li ma la wax léegi. Akhenaton non bàyyi ma wax la Sonko ñun ñoo ko wër ay Akhenaton pourtant Akhenaton Ousseynou Seck la tudd sama xarit la fekk si na ma Liberté 4 mais tey mënu ma comprendre tey ñan la jeunes yi di déglu naan ay Akhenaton kuy saaga ay kilifa diine. mais jàppoo ne li ñu wan ginnaaw Macky Sall. audio bi fi toon bi mu naan. non Sonko moom daanoo ko yóbbu woon te suite boo tax Cheikh Bara Ndiaye wax la loolu ba pare daan ni buñ ma jëlee dinañ xam ne maa mën na lay dinaa leen lay lan mooy lay ay fen donc ñooñu la booy ju topp Cheikh nan waxante dëgg ñooñu la xale yi di topp Sénégal ñooñu la ñuy topp. mais jàppoon ne méttiwaayu dëkk bi ak jàpp ne Sonko mooy seen kii. waaye dëkk bi laay bañ a dégg xamal tax barke alxuraan. dama fàtte jour bi quoi gis nga Paris France Tour Eiffel am na benn jour dañ ko fay de 21h à saxurla 23h à 3h du matin xam nga lu tax problème mu énergie France bi gars yi kaas naan dégage France bi ñuy dimbalee ko si lëf seen Tour Eiffel dañ ko fay ngir problème mu énergie tey Afrique du Sud nit ñi dañ naan mooy Amérique gu Afrique effectivement dem naa fa te pourtant Afrique du Sud dëkk Europe yi ngay dégg nii xoolu leen moo leen gën a riche moo leen dàq. te Afrique du Sud ba nii may waxee boo amee ko fa am woo ko seen courant yi day coupé 24 heures sur 24 par 2 heures de temps la ñuy jox courant te Afrique du Sud ni mu toll. mais kon di nga gëm li ma wax. non déggu ma dama ne fi gars yi yóbbu affaire yi àdduna moo metti du Sénégal rek Sénégal dëkk bu ndaw la àdduna moo metti te Sénégal metti waayam tey am nañu yërmande benn ñaar tey boo génnee loo jaay gars yi dañ koy jënd même bu ñu ko soxlawul man daf may dal te pourtant Afrique du Sud amu fa Sénégal ndaw yi ñu ngi def ay cirage ndaw yi ñu ngi nekk ci di raxas ay cin góor laa la wax mais tey su métier amul ñun nag mënuñu comprendre bëgg yoon iPhone bu cher bëgg sol jasneer bëgg a gaara oto te doo liggéey tey wërsëg du seexlu Cheikh tey jii nii yow fi nga jaar ni yor sa télé tey Youssou Ndour jaaru fa Youssou pour mu am télé il a fallu ko mu nekk 1 milliardaire pourtant yéen a ko gën a neex yoon El Hadj Ndiaye peut-être moom yàgg na ci ay cassette ak ay bande affaire yooyu noonu mais tey yéen chance bi ngeen am ñoom amuñu ko woon. et pourtant tey gëm naa ne képp ku ci gëm boppam tuuti yàlla mën na ko dimbale ba mu samp teleem parce que petit à petit l'oiseau fait son nid mais c'est xëy rek yor sa caméra peut-être sa téléphone nga doon yor di dem ba di dajale gëm ko ba tey nga yor sa caméra ëllëg kii mu déjà am nga sa studio kii ma di que ne suba Cheikh du ibbi télé boo xamante ne si télé international la nekk yàlla na ko yàlla def mais tey soo ko amoon man su ñëwee dama bett damay xam ne carrément kat kii il est parti de rien mais tey bu fekkoon te dangaa toog naan da ngay xalaat ba màggat doo def dara tey boo demee am na benn boy malien bu créé Rebo gars yi ñu ngi leen di jéem a jàppale Sénégal nga am na ay boy yu ñu ngi ginnaaw raay boo demee tey booy ñu ngi créé ay oto di ko defal ba muy daw donte ne moyens yi war a réunir pour ñu jàppaleen tegal leen ay ateliers yu normal ñu commencé liggéey réunir agul ñëwagul mais tey gars yi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax mu leer que ne tey genre xale yooyu noonu laa jàpp ne tey bu ñu taxawoon ne réew mu doxul mën nga am xel ñaar ci loolu mais tey ñooñu nga xam si ñu ngi nekk seen ay kër di dajale ay carton di def ay oto muy daw ñu leer que ne ñii suba bu ñu leen joxee matuwaay yu war mën nañ defar oto comme ni ko dëkk bii di defee dëkku Paul Kangama bi Rwanda je crois yaa Rwanda yaa ngi dégg léegi ñu ngi defar oto ñu ngi def lépp ay portable mais tey suñu xale yi bu ñu leen jéemal defar ay formation tuuti dinañ dem ba mën a accéder foofu mais ñi nga dégg ñuy wax ñëpp xam nga ñooy ñan toog xëyoo
liggéeyoo gontoo naan réew mi dafa metti barki démb am na benn étudiant bu ñu génn muy jaay cere defe naa ne seetaan ngeen ko. mais tey bu ñu xoolee lu mel noonu tey gis nañ benn émission 2S buy favoriser lu demee noonu mooy xale yi di defar ay impin genre mais koo ci dégg muy wax rek li muy wax mooy amuñu jàppale suñu amoon jàppale et cetera. waaw mais xam nga tey amuñu jàppale du xëy rek ñëw tey ku ne xam na ne président Macky Sall fi muy yóbbu Sénégal de 1960 à nos jours sincèrement kuy wax ak yàlla pourtant politique yi xam nga li ñuy wax non kenn duñu liggéeyul. waxuñu la liggéeyul de dañ naan no deuxième mandat du am troisième mandat du am alors que deuxième mandat de 5 ans la. mais jàppoo ne tamit Macky Sall dañ ko fa teg pour mu liggéey jox ko ay moyens jox ko ay milliards loolu moom wax ju yàqu la tamit. kon nag buñ ni liggéeyul wala réew mi doxul c'est que lenn lu si nekk chaque chose à son temps gis nga bu ñu waree toll ci wut ay terre dañ lijjanti terre bu mu sotti BRT bu ñu ko waree lijjanti dañ ko lijjanti étape par étape la réew di doxee parce que contribuable Sénégal bi ci la Macky Sall di mën a def ay réalisation bi gars yi nañuy jéem a use seen moyen di xam ne carrément que le meilleur président de l'Afrique c'est Macky Sall te tey ñu jox ko une deuxième mandat de 5 ans lu mu mérito la njukkal la après nag bu loolu jàllee président Modou Gueye doxal wala keneen doxal te président Modou Gueye doxal. waaw comme ni nga ko waxee ñi ngi ci waa GTV Sénégal ba léegi di wax gars yi ñu abonné te partager vidéo yi ah waaw tey bi sa kàddu gu mujj lan lay nekk. kàddu gu mujj mooy di ñaanal Njàmbe le président Modou Gueye. muy mel ni émission bi mi ngi ci cëppaandaw gi ah di wax gars yi rek GTV Sénégal ñu abonné ci partager vidéo yi jàpp ci job bi kàddu gu mujj gi tey boo ñu doon tëjal kàddu gu mujj gi li nga xamante ni moo jëm ci seen réalisation ak fi ngeen jëm lan nga ñuy wax. waaw mooy li may wax rek que département Pikine moom ku yebul nangu lu yàlla dogal parce que yàlla muy dogal tey jox na ko président Modou Gueye parce que mooy seul leader bu mos a ñëw ci département Pikine banlieue bi sax en général ndaw yëpp ànd nangu loolu lu yàlla def ci moom la ndax ñu koy woowee le messie de la banlieue c'est pas pour rien ñu koy woowee donc tey itam magam mi fi fekk yëpp ay Timbo ñëpp Abdou Karim Sall ak ñëpp nangu nañ ko ni carrément mbir mi yàlla ci loxoom la ko teg te li naan ku nangu lu yàlla dogal doo sonn sa xol di jeex donc nag di leen sant di leen gërëm te balaa may tëj ma naan leen carrément ñu ngi jox rendez-vous waa Djiddah Thiaroye Kaw plus particulièrement le département de Pikine parce que réalisation yi dina daj Djiddah Thiaroye Kaw te incha allahu rabbi dina law ba téq département bi yëpp et sa banlieue. waaw mais bala ngaa tëj Macky Sall yow lan nga koy wax ci jeunes yi tamit comme nit ñi àdduna bi jamono ji mooy loolu lan nga koy dénk pour mu gëstu ndaw ñi bu baax a baax. waaw li ma koy dénk mooy di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla man pour dire vrai nos jeunes yi ñu bëgg a liggéey te xeebuñu ñu ngi liggéey ndax nag je suis un témoin oculaire gis nga DER bi man bi ñu koy signé bi ñu koy def lépp ci suñu centre bi ñu ko doon def man maa ngi foon te ñu baree bari jot nañ seen ay financement ak yeneen ay fonds bi ngay dégg ak yëpp ba pare bi ci gën a neex mooy allo waxal ak sa président pourtant y a pas mal de jeunes yu wax ak président Macky Sall téléphone tey nga gis ku mel ni Mamadou Gueye nekk Pikine Dora Gueye nekk feneen yaa ngi dégg tey nga xool bari na ay kàngam yu ko wër yoo xamante ni dañuy jël seen doole du ko def ci social pour lañ jàppale le président Macky Sall barki dem bi ñuy nominé président Mamadou Gueye Thiès di ko jox directeur général des domaines may ñaan yàlla yan bi oyof loolu ca jikko mais ay jeunes yu fa nekkoon dañ doon taxaw carrément naan Macky yaa ñu jàppale boobu maa ngi fa àndoon ak ay père bu xar ak ay copains yoo xam ne dañu ñëwoon pour assister affaire bi mais mu leer ak ne jeunes yi di wax buñ leen jàppale woon duñ ko wax mais ñay taxaw fee liggéeyuñu xëyuñu gont bëgg a jël seen adduna bépp di ko nelaw 24 heures sur 24 ñoonu ngay dégg ñuy kàcc ci télé ak rajo yi alors que nag ngay dégg ñuy wax gëlaar yi borom làmb ñu réy ngay dégg ñuy wax ci télé yëpp tekkuwun dara Sénégal xam nga lu ñu xaar dem xale yu innocent yi defal leen benn natt cotiser leen ñu jënd oto bu ci kër xajo ñu dem ko ci tabax wala terrain fàtte seen booy yi loolu fi am président Macky Sall nag ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko benn deuxième mandat de 5 ans bu seddu guy ba mu mën a continuer réalisation yi mu jot a def ci Sénégal yéen nag ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm waa GTV Sénégal may wax nag képp koo xamante ni si xaritu Big Makhtar nga wala fansam wala sympathisant nga dem abonné ci site bi quoi parce que dans les normes vous aurez les informations en temps réel te ki fa nekk di nit koo xamante ni si nekkul ku ñuy corrompre nekkul ku ñuy jënd xam naa ko lu jiitu émission bi muy nit ku digne ku gëm boppam di ndaw
nekk ci département bi di liggéey may ñaan nag bépp ndaw bu nekk ci département bi nga jël exemplaire comme sama waa ji Cheikh Diagne ba pare ngeen dem abonné wu ji ci sitam parce que moom nekkul fi état nekkul fi opposition sénégalais la fa nekkal donc Cheikh ñu ngi lay ñaanal ci barke Seydina Mohamed sa site bii nii dem ba nekk télé international jërëjëf. jërëjëf di gërëm sunu cameraman Assane Fall Njaga Yaaram ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant jaajëf.